daal beneen communication lañ gis ci moom xaw ma nag lu mu gis Mali waaye daal ma ngay dugg ci wax yu ëpp yu nekk ma ngi koy wax bari nañ mu metti nag ñoo xam ne daal nee nañ Ibrahima lu tax waxam ji mu di ko wax ndax war nañ koo xaar ci leneen ak ci yeneen xam-xam yi muy wax lu dul lii mu dëkkee démb nag lii la ñu dénk ñu déglu ci as lëf ci la mu wax te dellusiwaat. dem nañu ba bi ñuy visiter palais bi togg bu ñorul rek ba Macky Sall ay ca dem nañu ba bi ñuy visiter Macky Ousmane Sonko mi ngi may seetaan dem nañu ba bi ñuy visiter palais bi xam nga dañ ko visiter loo Macky Sall tekki na ay veram tooñ fomp kanam gi di tooñ Ousmane Sonko naan ko xanaa néeg bi ngay indi Adji Sarr Ousmane Sonko reetaan noonu ñu romb dem Macky Sall bàyyi mu sedd maanaam pour moment boobu mi ngi arrondir angle yi mi ngi Ibrahima léegi baax na Ibrahima baax na waaw bu leen ma dagg Ousmane Sonko jamono jooju nekk na premier ministre. merci beaucoup waxuma premier ministre waxuma gis naa ci commentaire yi waaye ga am ñu naan jéggi daal jommal na leen waaye jéggi moom wees na leen a jommal di xuloog sa bopp Assane noo gisee Ibrahima ak ay révélation bii nag fii la fële dégg nga li mu wax bu dee wax ju am la sax kan moo ko war a wax ca pale ba jaaxal na ma ndax gisewul ak Macky ci li ma yaakaar gisagut Ousmane Sonko gisagut président Diomaye maanaam fan la déggee wax ji nag ak lu tax muy wax yi muy wax daal dama lay bàyyi nga ñëw ci Ibrahima. waaw Ibrahima day wax dëgg yàlla damay kontaan ci moom lool. moom waaw. ayca di rafetlu ay chronique am ak it xam-xam bi mu amee ak information yi muy amee ndax Ibrahima jàpp nañu ni moo ëpp information fii si Sénégal. moom waaw ndax moom boo waxee mun la secteur bii fa laa nekkoon si wàllum yoon. waaw pale bi nag yàgg na saa wax xañ na kon tey jii lii moo ñu waaye yàgg na saa wax gi nga gileem gañ fa yeewoon ak. waaw xale yañ fay dugal ak. ndot gileem gañ fa suul. waaw lépp mi ngi koy référé te kenn waxu ci dara léegi nag dañuy boole lépp rek gëm wala ñu boole lépp. moo tax man la ñëwal rek yow foo ñëw baax mais daal man damay rafetlu référation yi muy def. di ko wax ne na gën a def référation na gën a génn référation yi am si pale bi ndax ak pale ba loolu lu fa yendu fanaan si Ibrahima Sall. waaw xam na bu baax pale ba waaye xam na wàllum yoon it ni muy doxee. li muy wax it boobu ba léegi Sénégal yi yëpp ñu ngi koy seetaan te kenn weddiwu ñi muy wax it ay Sénégal lañ nekk si réew mi mu naan diw di tudd seen i tur di wax te kenn weddiwu kon nag dañuy mën rek jàppandeegun sa lam wax ba bañu gis lu ko weddi kon daal nañu jàpp ni président Macky Sall loolu la wax Ousmane Sonko ni ko néeg bee néegu Adji Sarr. loolu fan la war a mën a jógee. ah waaye Ibrahima Sall li muy wax lépp fan la war a mën a jógee dafa am information la wax. lii moom du information. de kay. est-ce que xam nga information kon. information rek mooy ñu wax la dara rek li ñu ko wax noonu kay information la. yow li jàpp nga dañ ko wax. ah li mu wax nañ ma kay moom day xam na da sa pale ba gis nga gileem yi ñu fa yeewoo nag ñu fa daan dugg ak lañ fa daan duggal ak pale ba la maîtriser xaj na mosu faa dem mais xam na pale ba bu baax a baax maîtriser na ko na muy doxee fi mu ne nii jomaay na mu fay fanaan ak du fa fanaan ak lépp mën na la koo leeralal. lu ñuy añeek lu ñuy reerek buñ jomaay génnee kan lay fekk si bunt bi lan loo koy wax ak lépp la xam. peinture yi pale ba peinture yaag photo yaag fa yëpp la fa Macky Sall bàyyeeg siiñ yaag yëpp xam na ko ñoom Cheikh Omar Diagne buñ duggee gan wet la ñuy duggee fa ñu naane kafeek ndax fa ñu julleeg fa ñu taxaw ak nañuy waxeek yëpp xam na ko mais nag dañ ciy jox par tuuti buñ ko yàq dañ ko bàyyi mu continuer lii loolu maa ngi koy ñaan daal bu mu arrêté nañu leeralal pale bi ba mu leer nañu mel ne fekk nañ ko dalaa si gis wax dëgg yàlla ko am information la ndax gis nga li mu wax si ñoom Fulbert niñ leen rayee waaw li mu wax si Moussa Fall ñoom donte jégguluwaat na sa sax jéggulu na ci waaw jéggulu ne Moussa maa ak it am na lu ma sa wax ci Bougane ak yëpp waaw Bougane ñoom yooyu yëpp muy wax nit ñi dañuy partagé rek di reetaan léegi bii nag nañ partagé kon Ibrahima mi boo ko laajoon suñu studio bi li fi nekk ak micro rek saisi mu wax la ko waaw man bu ko ñoroon de bu subaa mu leeral waaw am na information de surtout wàllum yoon non wàllum yoon la gën a am information si policiers yeeg takk der yi policiers yeeg takk der yeeg militaires yeeg ak sapeurs yeeg ak wàllum justice ñoo ko jox information yi man ñooñu nag dañ may war di jox nag bul ni ñoo koy jox loolu la wax waaw ok dama ne dañ maa war di jox man miit ni ñuy joxe Ibrahima Sall ndax Ibrahima Sall doo nga leen xam d'accord Assane kii